Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm samedi 5 août 2023 Sénégal jamono yi nag askan bi daal dinañuy sonn lool rek ndax lu waral loolu arrestation ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba waral ak lu bëree bëri di yàqu ci réew mi ay station ay total ay bëree bëri rek ci réew mi fi mu toll nii daal dinañ koy sakaase ndax bu ñuy xoolee rek stade bii nga xam ne rek fële ca diwaanu Louga la nekk ñu koy woowee Albouri manifestant yi rek daal dinañ koy song daal di koy taal ba mu tàkk yàq ci lu bëree bëri fii ñuy wax ak yéen nii kon la dëkk bi moom daal dinay tar lool ndax bu ñu xoolee rek ndaw ñi heure bu ñu jàppee ne bàyyi nañ rek ñu gën a yëkkatiwaat ginnaaw rek ba nga xamee ne jàpp nañ seen leaderu bii di leaderu Pastef du président Ousmane Sonko ñoom li ñuy sàkku rek mooy ñu libéré ko wala Sénégal ak jàmm du fi am ba tax na rek fi mu toll nii ñu ngi yàq lu bëree ba rek ci diwaanu Sénégal ndax bu ñu xoolee rek stade Albouri bi nga xam ne rek fële ca diwaanu Louga la nekk ndaw ñi daal dinañ koy song booru ay 3 heures du matin rek daal di koy sagaase daal ci yàq lu bëree bëri mi nga kon doy na waar fii ñuy wax ak yéen yi daal bu ñu libéré wul Ousmane Sonko Sénégal moom du am jàmm ci gox yu bëree bëri ndax ndaw ñi rek ñu ngi manifesté wu di wax ne nañu libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee